lenne yen wor jarna li ken dugul suba ba legi gen len ci li ngeen ne li du sen po changer len ah ah assalamu alaykum alku salam ah sama ci fay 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 touré touré fay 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 na def touré ngi ci jam ah papa ma ngi djeglu de ah wa dama bu wor nga ñew ni dama la soxla ma ngi djeglu tamam wa ah dama xaw yakam de wa lo deug la mais même tout rek da amul mo la bëgg wax touré ma ni meureum doy ah wa jeur jeuf jeur jeuf ma yaangi ci jam ma ngi santu baax alhamdullilah yalla jam ya ci amin allah mo amin nako koor gi ñoo ci kaw ah wa ñoo ci kaw de ma metul wa xawna met nak waye nak santu yalla bu baax santu yalla santu yalla yow da nga gëm motax mbeñ dami de kay tani dal ba sang nga su wote bi deugal nga de ba jam jam la basanga dama len solo waxtan lol gi la basang gi nga ne wona balde ak anda ñom ñep nañ na ñofi ma do mo wax lu xew he yow gay lolal basang rek ba ban ñew lolal basang lol nga gonay def nan lolal basang lol alay gay yi ah balde anda way waxu len gaw len alhamdulillah rabbil alamin wante ma ngi jéggulu rek di man kat bu ngeema ci jaxal ah manam ci gatal hmm dama bëgg nga nek sama borom kër fa nga door baxut man yoy niwuma ci de ah yi dépassé na lolu lam motax dama ca niwul rek dama tal leneen man lool ay yoy ngay wax xol ko acha togal may wëru way togal togal ni waxal rek sa balde togal tok bi man lay jiwlay grandé wal ma lay baama taxaw mo ma arrangé baama ciap ni ba bax ci tax mo wolé nak lan kër gi ñun ñëpp buñ togué kilifa gi man la man la yow nak buñ togué oh ya kilifa gi dëru wax ñu wax ñu wax mi kër gi nak dama bëgg tek ay règlement yu bess ndax té ma ngi gis yo xamné mi ngi ram di jëm ci ñak bi ndax dawé gis ay ponkulum yalla ñu jëm ay sa fonkulum su gi lag duñu wor di wor sa ci na ñak jom han bon legui nak kër gi a partir de maintenant ñeppay wor ñun da fekk nga nit ñeppay julli ta buñ ko xé ba xëd amatu nelaw xëd buñ ko défé dañuy dem julli ci fajar ta man ma ma jité yeen ngi deug lo leen wax ba la ngay wax diñ ci deug rek ni jaay lima len wax kay deug ci motax ma wax len ko ah ñun de fekk ngeen ci xana ñun kay yow lañuy tido ah kon baxna baxna kon da nga xamne wo ngeenum na ci goxum saw ah boko mene rek na ca neex ah ay maw ñun de amul ñuy tit anta deug lima wax wa papa ah lool la ko bëgge yow mom ma sha Allah yow jambar nga yow mom jambar nga da bo ko digge may fekk ngay sang wax nga ñuko deg nañ la tan ko jima appliquer yow mom man ci di ndax ta man gis nga man nguma gis ni ma tok ni nit ku am dara jaara fi deug la yaangi deg goor deug ngay waxal de man dem na armée def na fi fuk at ak juroom ñew nek chef de quartier ba xana lolou umbu la yaangi deg ay ñoo père alek ñom boy balde ak ñoo ñoo xex tax ma bax japp sama ñambar tok cool yaangi deg yefi ñaka fay na ma doxuma ci deng yoy mom sawar rek li nga wax non deugal lako ak di lako fernel motax mo bëgg nga do sama borom kër na gis na la qualité yi nek ci yow nekku ci ben qualité ci keneen ben goor lolou mom yalla sun borom def nako waaw ni ko yalla defé ci yow motax ma gis la ma bëgg la yow su ma na waxe na xef su ma gis yow nak ya tax may wax nak ku jom ya problème xam nga problème lan la problème lan bal bu nit ñi doge ngay mel mel te li ngay wax do mo ci dara yow ma ngay waxal de yow lay waxal kay kilifa gën ngay waxal de kilifa gën lay waxal kay am problème man kay xam na ni kilifa gën lay waxal jawu deug li moy lan dafa bëjël nal dérèt rek mo taxu bëggal ko xoo dama koy yéssala ci mëna koy sax ci suuf sa fasi mëna ko bay dag may deglu yow xam nga ni yow li ngay wax yépp ci yow la nek yow ya dul julli ya dul wo sa fatay bu deugal sax baxul
Lel bi soxnuma trop ci kër gi fa mo jékkalé ko nek def lolu bu def lolu way dimbalé ma ngir yalla bu ko def way dimbalé ma dimbalé ma ngir yalla bu ko def yow bu ngay xim yi melni kan wa dimbalé ma deug damay deglu ngay xim yi melni kan gu daylal ni ay waji yow ya dakk yeeram tu lu ko yeeram wa dal wax ji wa duma dara dama koy zip sax solo numako becc sax duma ko solo wa dimbalé ma jégal ma dul mo defati